salaamaaleykum suñu mbokk yi ñuy suivre suñu abonné yëpp j'espère que ñëpp ñu ngi si jàmm donc surtout message bi nii surtout mooy jeunes yi nga xamante ne actuellement ñu ngi def formation soit électricité électromécanique électricité bâtiment industriel soit nga am BTS wala BT xam nga peu importe lijaasa bi nga jot a toll ci en électricité il faut nga xam ñaari mbir yi. Pour nga mën si génn pour nga préparer sa avenir il faut nga xam ñaari mbir yii nii ma lay limal déjà Sénégal entreprise yi recruté wuñu maanaam bu fekkee 1000 jeunes ñoo def formation ñoo am BTS en électricité entreprise yi dinañ recruter le maximum 100 donc 100 sur 1000 de ce qui veut dire que les 900 vont chômer donc lii mooy solution parce que suñu système ni ñuy recruter système de recrutement bi baaxul c'est comme système de recrutement français la baaxul maanaam tey entreprise yi dañuy laaj 5 ans d'expérience minimum 5 ans d'expérience donc yow nga am BTS maanaam nga am BTS à 25 ans ñu lay laaj nga bëgg a déposer ci benn entreprise on te demande 5 ans d'expérience pour mën la jël ci entreprise bi wala sax pour stage donc nga gis ne loolu noonu ça veut dire que loolu day augmenter le taux du chômage xam nga day augmenter pauvreté pourquoi jeune bi nga xamante ne am na 25 ans am na BTS am en électricité wala whatever peu importe licence bu mu am en électricité léegi au lieu que vous recrutez yéen recruter wu leen maanaam da nga koy laaj 5 ans d'expérience ce qui veut dire que il va avoir 30 ans pour être recruté donc loolu baaxul ci société bu nga xamante ne dafa nekk en voie de développement donc solution bi man conseil boobu laay jox képp kuy def formation électricité amal sa BTS anyway amal sa loo mënti am en électricité fexeel ba nga wàcc sur le terrain loolu tamit xel la wàccal sur le terrain tegal say diplôme de côté wàccal sur le terrain nga xoslu ko maanaam nga créer sa benn genre réseau maanaam da ngay créer réseau parce que tey bëri na si ñi nga xamante dañ may woo man damay jël ay stagiaire mais mënuma jël lu bëri parce que yoruma entreprise bu mag a mag par rapport ak tey yeneen entreprise yi nga xamante ne ñu ngi si yëngu ci côté électricité au niveau national donc man lu ma mën mooy damay jël ay stagiaire un mois maximum 2 mois xam nga am expérience nga dem mais pourquoi gars yi duñu jël déjà stagiaire rek souvent gars yi ils demandent souvent expérience man je pense que système boobu noonu baaxul ci Sénégal en fait baaxul tamit pour la jeunesse baaxul si ëllëgu réew mi donc il faut recruter le maximum de stagiaires par exemple ça va permettre booy teel a am expérience parce que tamit mënoo tamit exiger gars yi ne leen moins de 5 ans d'expérience parce que nit mën na c'est en forgeant qu'on devient forgeron par exemple tey booy bi ngay jël bi nga xamante ne dafa am licence en électricité mu ñëw sa entreprise mais au fur et à mesure day taxaw day il faut juste accompagner parce que jàng na am na base bi donc accompagner leen ko rek mu dem mais fii entreprise yi du ñu recruter xam nga contrat yi baaxul booy xam nga ñun ñi nga xamante ne ay entreprise yu ndaw lañ yor sax mënuñu recruter parce que bon en fait amuñu accompagnement bi war te aussi gañewuñu yenn marché gouvernement yenn marché yi mag a yi wala si sous région bi donc y a un problème léegi man conseil bi may jox sama bépp frère soit grand frère soit petit frère nga génn si nga def sa formation ba jeexal ba génn bul toog naan da ngay croiser les bras wàccal sur le terrain nangul nga commencer à zéro il faut nga commencer à zéro nothing zéro parce que il faut tant que yow nangu woo commencer système bi baaxul déjà donc yow pour nga génn si il faut nga nangu commencer à zéro ñëpp noonu lañu def bon man de mon exemple dama commencer à zéro di dem di ànd ak ay électriciens par exemple souvent ñu jox la journée bi 500 xam nga 1000 francs anyway ngay taxale ngay dem bay xaw a mën gars yi di la yóbbu ci yenn chantier di la woo ngay am réseau c'est-à-dire que boo nekkee si benn milieu il faut nga xam milieu bi maanaam tey boo nekkee électricien fexeel nga xam électricien yi nekk Dakar yëpp wala ci région yi xam nga créer réseau di woo gars yi gars yi mbaa amoo job ak amoo job nangu leen ngeen tàmbale de zéro maanaam de zéro tant que parce que système bi noonu la tëddee dañ lay laaj 5 ans d'expérience amoo 5 ans d'expérience parce que yaa ngi soog a génn école te yaa ngi làq sa 25 ans sa 26 ans 27 ans xam nga donc expérience bi ñu lay laaj noonu pour embaucher la amoo ko donc il faut nga nangu dem à zéro def commencer si ndànk noonu ngay beree sa daara maanaam tamit objectif bi mooy yow jàngal nga am expérience nga ber sa daara parce que tamit quoi qu'on puisse dire booy liggéeyal patron bi doo nekk patron
maanaam doo sut patron bi quoi yaa ngi liggéeyal patron bi mu ngi la tënk ci benn contrat yow kañ ngay nekk millionnaire pour raw ko patron bi donc c'est un peu compliqué donc il faut tamit ñu adopter système américain bi mooy self-made man donc self-made man nan lay à la base lan la mooy da ngay jàng nga am xam-xam nga taxaw xam nga nekk kàngam ci sa domaine après nga ber sa daara créer sa réseau noonu la mais tamit c'est malheureux parce que 5 ans d'expérience yi ñu lay laaj yow amoo ko déjà 5 ans d'expérience dafa bëri pour recruter dafa bëri quoi donc mieux vaut te et puis aussi il faut ñu xam leen liggéey weer comme par exemple tey maa ngi ci entreprise temps mënoo nekk millionnaire ci loolu yow demal ci entreprise bi cofal amal expérience nga jéem a créer sa réseau nga demal sa bopp parce que liggéey ak pour sa bopp kese mooy tax nga nekk millionnaire mooy tax nga am quoi en fait nga am bi tax ñuy wax sinon booy liggéeyal entreprise yi di nga dem ba retraité yow doo en fait doo si génn quoi donc loolu la échelle la problème bi dafa fu sori la donc problème bi fu sori la mooy état bi recruté wul entreprise yi recruté wuñ souvent ay contrat wala ay salaire de misère lañ lay fay donc lan nga mën a def mooy il faut nga nangu commencer de zéro il faut nga nangu partir de zéro loolu conseil la pour bépp jeune parce que bëri na ñi nga xamante ne tey ñu ngi may suivre ay étudiants la en électromécanique wala whatever mais il faut ngeen nangu man dama leen koy wax ma ne leen Sénégal gars yi recruté wuñu donc il faut ngeen nangu départ de zéro maanaam ngeen tàmbale ci dara ngeen commencé boo amee sa BTS en électricité wala tey loo mënti am en électricité CAP wala yooyu nangul nga nekk ci koñ bi tey mun nga gis koo xamante ne kàngam la ci domaine bi ci électricité wala ci leneen ak leneen nga nangu topp ko xam nga xoslu créer sa réseau léegi nag nan ngay créer sa réseau mooy boo nekk électricien si koñ gars dañuy commencé di la woo ay petit dépannage ay kaay defaral ma sama prise kaay defaral ma sama lampe kan mooy électricien bi nii ak nii kooku moo lay boole kooku boole laa kooku boole laa keneen nga créer sa réseau tant que yaa ngi def mu leer tant que yaa ngi liggéey bu leer da ngay am réseau donc loolu noonu conseil la pour bépp électricien yi nga xamante ne ñu ngi jóge ci centre de formation yi ñu xam loolu noonu ne état bi recruté wul en fait ñi ñuy recruter mooy affaire de branlon il faut nga am branlon si par exemple tey Sénégal nga xam fa telle personne nekk xam nga wala société telle nga xam fa telle personne xam nga bëgguma sax tudd tur mais presque toutes les sociétés sénégalaises noonu lay demee il faut nga xam fa kenn branlon moo lay yéegal wala nga am sa grand frère nekk ministre wala yooyu xam nga am ay quota dugal ay éléments mais léegi nag loolu noonu loolu minorité la ñuy recruter donc yéen il faut ngeen teel a comp loolu que déjà am ngeen ut leen seen plan d'action que comme quoi que maa ngi def lii su ma paree si lii su ma amee diplôme bi man l'essentiel naa demal sama bopp mais il faut nga adopter système américain mooy da ngay nangu départ si rien parce que sénégalais tam bëri na yow da nga foo ne booy bëri tey maa ngi jégalu ci vidéo bi lu mu gudd mais comme je suis suivi te tamit man sama domaine li ma intéressé li ma concerne mooy domaine électricité boo yi nga xamante ne jóge ñu ngi préparé si ñu ngi nekk ci centre de formation boo amee diplôme boo mënti am en électricité je vous dis les frères je vous le dis franchement gars yi recruté wuñu donc léegi lan nga mën a def mooy il faut nga nangu téye sa diplôme teg na le bañ a toog sa gàlle di xaar wala di xaar ay stage nga dugg sur le terrain nga jéem a xosu ndànk bul jiital xaalis bi nga créer sa réseau boo créer sa réseau nag après boobaa yaay demal sa bopp ok xam nga loolu la tamit quoi parce que gis nañ chômage bi dafa gën a bëri te chaque année ñi nga xamante ne am nañ diplôme après ñu ngi toog di chemin loolu du solution pour l'avenir du Sénégal donc tel leen am seen plan d'action tel leen def seen moyen que ne maa war a nekk sam patron bopp nga commencé nag nga xoslu pour nga nekk sa patron bopp il faut nga dugg nangu nekk ci ginnaaw gars yi xoslu xam la terrain créer sa benn kii xam nga créer expérience donc loolu la wasalaam jaa ngeen jëf